Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. man la Fatiam Sëñ Fallou bokk MDE président bi di Cheikh Kane Diop nekk fii ci kër Cheikh. tay bi mooy sunu mbokk jigéen yi nekk ci prison bi ñoom leen jóg tey pour seeti leen yóbbu leen ay jumtukaay comme que mouvement bi day dox social chaque jour ñu ngi ci social tey nag ñu ne woon tey moom prison ba la ñuy dem yàgg na ñu ngi waajal koor gi tamit ñu ngi ñëw. waa jigéen ñi nekk ci ca prison ba xam nañ ni dañuy soxla lépp lu jigéen di soxla te comme que mënuñoo génn ñun ñi ci biti ñu nekk seeni tànk lépp loo xam ne soxla nañ ko rek ñu wutal leen ko ak góor ña fa nekk ñëpp ndax bagage yi moom yaakaar naa ñëpp xaj nañ ci waaw lépp loo yaakaar ne jigéen soxla na ko góor lépp mi ngi fi ñu ngi nii ñu wutal leen ko bañ nañ ko ba wutalee leen sax café bu ñuy naan. danoo xam ni fee jombul kenn ña fa nekk la leen fa dugal xamuñu dogal suñu borom yàlla mën naa def ëllëg ma ne fa keneen ne fa kon nag comme que ñoom mënuñu dem ñun ñi ne ci biti ñu leen di soutenir di xool li ñuy bëgg ak li ñuy soxla ñu taxaw ci ànd ceeg nag suñu président Cheikh Kane Diop nga xam ne lii bañ ko waajeeg léegi leen mat at ndax yaakaar naa bagage yëpp jëndoon na ko bu yàgg tegal ñu ko fii ñun yëfi jigéen rek moo gaawut waaw wëlbatiku amoon gàllankoor ñu doon xaar ba heure bi ñu ngi doog a jot nag. waaw prison ba moom tey lañ fay doog a dem mais mouvement bi yaakaar naa 4 ans ngi nii ci social lay dox dégg ba teg waaw ñu tey benn bi du ci yem ndax buñ sañoon sax 8 mars bii di ñëw rek nga xam ni mooy feetu jigéen ñi suñ sañoon ñu defaat lu mel nii demaat fekk leen fa. waaye ñu leen di xamal ne loo gis ñu rek ndogal la yàlla bindoon na ko. xëy na bu ko yàlla teggee dina delluwaat ci seen njaboot ñu ñaanal leen rek yàlla génnewaat leen ci jàmm delloowaat leen ñu fekk si ñun ci biti ñu ànd ak ñoom di ñaanal nag waa mouvement bi rawatina jigéen ñi ma àndal ñëpp boobu ba tey tàyyiwunu bu leen neexoon boobu ba tey dem nan mais ñi ngi toogoon di xaar sonn ci nag ba bëgg a dee kenn ku nekk nalawatoo ñu doon waajal bis bi ñeneen ñi ci des ñi ngi ñu fay fekk pour ñu àndandoo. salaamaaleykum mbooloo mi fi taxaw man la Mama Seck quartier Escale ñu taxaw fii buntu kër président Cheikh Kane Diop taxawal ko ci mouvement ànd defal suñu gox fii ci kër Cheikh ñu fas yéenee jug tey pour dem ci prison bi jàppale ñi nga xamante ne nii caabi daf leen a féete ginnaaw di wax jombut kenn yàlla nañu ump nag di gërëm itam suñu président Cheikh Kane Diop parce que lii bu yaboo ne ñun femmes yi ñooy doog a démarrer nii Cheikh Kane mënuñu ko dab ci yoonam mais dañ koy jéem a topp ndax mi ngi ci école yi ordinateur yi mi ngi ci clim yi mi ngi ci rajo jàkka yi mi ngi ci bourse yi mi ngi ci aussi suukaru koor yi mi ngi ci fourniture école yi di wax ñun mënuñu ko fay mais ñun femme de MDE ñun ñoo bëgg a jekkal suñu laxasaay pour taxaw ci ginnaawam dooleel ko pour turu femme yi lii boo gisee ñu jël ko ba ko yóbbu ci prison bi ñun dañoo bëgg ñun femme ñu taxawal suñu moroomu jigéen ñi parce que jigéen dafa am àq ak yelleefam te ñun femme yi ñun ñoo ko mën a xeex ndax góor ñi ngi xeex seen wàll kon ñun tam dañoo war a mën a laxasu xeexal suñuy moroomu jigéen di wax ñu ngi ko commencé ci bisimilah yàlla nañ ko àggale ci rahmaani rahim ba bañ a yem fii non ñaanuñu ko yàlla mu yem fii parce que lu bëri mi ngi suñu kanam te lu bëri mi ngi xaar koor gi mi ngi ñëw incha allah bëgg nañu joxe ndogu ci hôpital yi ak district yi ba ci prison boobu incha allah 8 mars bi aussi mi ngi ñëw bëgg nañ ci itam taxaw ak beneen façon mais lépp rek nañ leen booloo nekk benn ndax lu ñu mën a song rek mën koo daan. waa maa ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen tatagal di nuyu suñu jiital gi ki ñu jiital muy président Cheikh Kane Diop di ko jox wàcc waayam di wax ne ñëw na nam daan ñëwee rek tey nag moom li ñu motivé pour ñu mën a dem ci prison bi tey mooy suñu femmes yi nga xam ne suñu moromu jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci prison ba caabi féete leen ginnaaw ñu ñëwoon nag indi lu ñu am ak comme nañ daan dajale suñu ñaar dërëm yi ak suñu fukki dërëm yi di ko dajale di ko def ci social comme ñun ci social la ñuy dox
ñu ne léegi nañu dajale suñu fukki dërëm suñu ñaar fukki yëpp dajale ko jënd ko don yi nekk suñu ginnaaw jox ko suñu moromu jigéen yi nekk ca prison ba. di ci jiital nag wax dëgg yàlla président loxo ma ngi ci moom ndax moom lu ñu nekk rek suba ba ngoon mu ngi ci di ci dox di ci doy waar di ci bay waaram. waaw suñu taxawaay mooy lenn rek ñu booloo doon benn di xàccandoo di dóorandoo rek comme ni ñu koy waxee rek di liggéey bu ñu liggéeyee daal en tout cas lu ñu mbëbët war nañ ko mën a jot. waa salaamaaleykum waa mouvement pour le développement ànd defar suñu gox Femme M2E maa ngi leen di nuyu di leen sant man la Mamy Diouf bokk ci mouvement ànd defar suñu gox dëkk ba cité ouvrière. tey nag dañoo ñëwoon pour seeti détenu yi nekk ci prison bi femme yi fa nekk ak mën naa ne suñu bokk góor te aussi ñi fa nekk pour yóbbul leen tey don yi parce que ña fa nekk te yaakaar naa ne kenn si ñun jombuñu kon nag yoon la ñu leen di bàyyi xel ndax buñ nekkee foofu noonu te mënuñoo génn soxla bi ñu am mënuñu ko wuti kon yoon la ñi ci biti di leen jàppale di leen yóbbul ay don ñun nag waa mouvement ànd defar suñu gox tey ñoo jëloon don yi pour fas yéene ko yóbbu ci prison bi. wax dëgg fa yàlla nag waa mouvement ànd defar suñu gox yaakaar naa ne bu ma ci nekkee ba léegi gis naa ne lépp luñ bëgg lu ne dafa yomb ci ñun ndax mën naa ne démarche yi méttiwut ci ñun ndax soxna Fatia mu sëñ Fallou moo doon dox démarche yi mais méttiwut ci ñun wax dëgg fa yàlla. mën naa ne nag don yi ñu yóbbu à part waa NFO mën naa ne li ci des yëpp waa M2E ñoo ko def di si jiite suñu président na Cheikh Kane Diop ndax moo ñu doole ñun femme M2E bii nag mooy suñu première fois ñun femme M2E ñu commencé demal suñu bopp mais nag mën nañ ne président moo ñu jiite te moo ñu dooleel aussi. waaw 8 mars bi nag mën naa ne mi ngi ñëw te bëgg nañ ci def leneen te femme M2E comme bi mooy première fois ñuy commencé am fitu defal seen bopp am na yeneen programme yoo xam ne mi ngi suñu kanam te ñun waa femme M2E ñun ñoo ci bëgg a demal suñu bopp parce que du lu ñëw rek ñu ne góor baax na jigéen baax na période parité lañ nekk kon nag yoon la ñun jigéen M2E ñu yëkkati suñu loxo di jàppale président Cheikh Kane Diop te du bëgg nañ def yeneen programme yu dul lii ñaan ko ñun ñëpp ñu fekk ko ak jàmm ak salaam te tal ko. waaw maa ngi wax sama mbokku jigéen ñi nag nañ leen di jàppalante suñu biir parce que ñun ñëpp benn lañ ba ñu yàlla boole ñu doon ay jigéen nañ waroon a jàppale suñu biir góor baax na jigéen baax na yaatal xoli yéenante jàmm àndandoo xàccandoo dóorandoo yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee ñun ñëpp dinañ nekk ci jàmm ñu jàppale aussi ñi nga xam ne ñii ñi ngi ci hôpital yi di feebar yoon la ñu leen fay fekk bu dee ay ordonnance wala dara ñii ñu ngi ci dispensaire ñii ñu ngi ci prison bi ak ñeneen ñi am ay jafe-jafe ñëpp yàlla nañu ñaan yàlla ñu leen ci mën di jàppale saa su ne